Magie moo leen di may kooru biddéew. baax na jeexaluma sama verre sax. waaye yow kii di sama sët. waa Abi. Abi yow macha allah di. maa yaa ngi woon. maa ngi woon ba 17h. maaleykum salaam waa tuuti. mbaa yaa ngi si jàmm. ça va na nga def. Abi yaa ngi woon ba 17h. mooy jéem 17h. 17h li ci def nga ko def bareetul. ah Abi jàngal woon nag. âge bi ngay jàng woor. boo màggee ñame koor. dégg nga boo wooree tey noppalaku 4 jours xale noonu lay jàngee woor dégg nga naka école bi nag. ça va. yaa ngi góorgóorlu. demal toog nga la. waaye Abi. Abi toogal lekk. maa ngi dem tawaan lekk. waaw d'accord. yaay mbaa yaa ngi tane. waaw maa ngi sant yàlla. Pape Doudou ba tey noonu. Asalaamaaleykum. si loo nekk. Abi. ça va. Abi ça va. ça va. Abi yaa ngi woor Abi. ne ko maa ngi woor bu baax. c'est bien c'est bien. tuuti na nga def nag. maa ngi si kaw. mais yow bi nga xam ne ngay guddee doo mu woo mendil la ko. pourtant depuis 17h man maa ngi ci yoon bi mais embouteillage yi ma tere. ñëw heure. woo ma rek ma def garaawul damaa bëggoon gisaale biddéew. yaa ngi si jàmm. d'accord maa yegg ci biir. waaw mais soxlawaale naa la de. ma ñëw. maa ngi ñëw dégg nga. waaw. Abi. ma ne. waaw. sa yaay lan lay doyee sa nijaay nii. foog naa ni xam nga ko sax. xam nga la chaque fois sama yaay daf fi ñëw pour laajte sama facture école bi tonton Mass moo may fayal sama facture ak samay goûter. dama toog. merci jërëjëf waay yàlla na la yomb. ñoo ko bokk ñoo ko bokk. mais dama amoon beneen problème instant bii nii sama fournisseur bi temps yëpp daf may sonal parce que dama amoon ay bagages yu doon génn te fu mu nekk nii tey dama ko war a génne 200 000 laa soxla pour génnee ko sinon moom damay am ay problème mais fii ak 2 jours dinaa la ko régler nag. d'accord am problème léegi incha allah balaa nga ñibbi dinañ gisee dégg nga. d'accord gisee. d'accord. yaa ngi ci. maa ngi si kii. bébé. tuuti moo soxla waaye 200 000 francs pour affaire business bi mu nekk nii. te da soxla waaye c'est urgent nee na waaye d'ici 2 jours incha allah après mu remboursé ñu. moo ci xalaat. maa si yow tamit loolu jarul laajte yow tuuti sa sœur la te xamee woo ko ci ay caaxaan saa yu lebee daf lay fay kay kon jox ko amul problème. ba gis nga yow lu ma la am woon non damay téléchargé. bëgg naa trop ci yow merci. Mass. Mass maa la jur. te Mass àdduna dafa gudd tànk. am na yoo xam ne waruma ko dégg ci ngelaw. ndax Mass boo demee ba daggal Abi mii di ko fayal weer wu jot école am di ko jox goûter Mass war naa ci xam dara si sama loxo bii la war a jaar. am na noo xam ne boo ko meloon tey man kenn kese maa lay jur tey dama la bokk ak ñépp lu baax ngay def naa ko yëg nay jaar sama loxo yëpp jàll na mais li ci des yëpp nay jaar sama loxo maa ko war a yëg. d'accord incha allah dinaa ko def. ba pare yow lu xew. waaye yow sa yaay lu mu bëgg a def nii moom rafetul pour nga jox ko xaalis bi pour mu jox ko tuuti loolu da koy rusloo de defee ko comme ni nga ko daan defee rek te moom sax kan moo ko wax. am kay lu la ma jaaxal ku ko wax nekkee garaaw yow li nga wax nii. loolu laay def. baax na.
Biddew maa ngi dem reer bi neex na bëri na macha allah jus bi neex na fii daal lépp neex. Maas oui maman. jox ma li ma la waxoon pour ma jox ko tuuti. lan. li nga koy jox par weer. yow jox naa ko tuuti. Maas li war a jaar sama loxo. moom de dogal nga ko par weer ba mu koy fayal doomam ak di ko jëndal goûter mais man sa yaay dogaloo ma weer accidentellement nga may jox. yaay tuuti mii lu ma defal lu bari yegoo ko. ku ma koy wax. non yaay nekkul ne lépp la ñuy wax tuuti mii yaay bu mu nekk université daan am problème ticket yaay moo doon jëndal ticket kaye yaay moom ko doon jëndal te loolu yëpp yaay waxuma la ko. kon moom ngay fay nii. non yaay nekkul question fay sax. yaay nga baal ma de waroo wax sax ma siy teg baat waaye Mass mi sama mag la lépp lu mu def si man daf ko war te Mass dinaa la wax tey loo xam ne yow it mosoo ko xam te si sama làmmiñu yaay la jóge gis nga sa yaay ji toog am na lu bari loo xam ne defal na ko sama yaay jee dem ba ci sama ngénte lépp lu fa dee ci loxoom la jóge lépp luñ fa def rekk moom moo ko fa def. kon yow sa yaay nettil na la lii say nopp yii yal na fekk teye gën booba yii lu ma neex laa doon doxe caabi ndakaaroo nekkoon sama loxo may tibbe ndeyjoor di tibbe càmmoñ booba lu waay joxoñ rek ma dagg kii dafa juddu fekk pàppam tollu diggante te pàppam bëgg def ci bësam bi loo xam ne denc ko mënu ko yàlla jox ma ko nag ma bëgg nag pàpp ji am ndam nag ma amit yaakaar defoon ne man la koy tudde mu jël ko tudde ko jigéenam moom la nuru jikko comme nag yow Mass mënuma ci yow dara yéen a bokk baay continuer leen ci noonu lu ngeen mën def leen. cey sama gaay yi lu xew sama kër gii de ku ma ko waxoon duma ko gëm man de waaru naa kon ndekete yaay am na xol waaye daal lenn xam naa ko def lu baax te yàlla tax moo ëpp solo cey Magie moo leen doon may kooru Bidew.